أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد استفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من عديد قرباه فحقق الحق والحق حقه ولا يحق كحقه صلى الله عليه وسلم. mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di amaat contentement bu baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seen xam ne xam-xamu Asrar di chaîne boo xamante li ñu faral di wax rek mayuñ jën dañuy jàngale nan lañuy neppee jën ndax nit ki moom bu ñëwee ci yow chaque jour di la ñaan jën nga di ko may mu di la ñaan nga di ko may bu yàggee moom dana sonn yow da nga sonn waaye bu fekkee yéen ñaan ñëpp ku ci nekk bëgg ngaa noppaliku moom da nga koy jàngal nan lañuy neppee jën bu ko defee moom bu soxlaa ab jëndam rek mu demal boppam ca géej gen napp fa lam fa soxla noppalaale boppam. gannaaw loolu nañuy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel chaîne bi tey abonné ci chaîne bi ñi nga xamante ni tamit abonné guñ nañuy wéy di partage vidéo yi tey abonné ndax chaîne la boo xamante ni mboolem xeetu xam-xam yi dañ ko fiy jàngale te bépp xam-xam boo xam di génne nañ ko ba jàngale ko rek jàpp leen ni xam-xam la yu wér la yoo xamante ni dañ ko defati ko moo tax. gannaaw bañ jaajëfalee ñi nga xam ñooy abonné tey wéy di partage vidéo yi ñi nga xamante ne abonné wuñ dinaa bu leen soxal képp koo xam ni seen xarit la wala seen mbokk la wala jullit la rek wala ku dul jullit nee leen ko ma abonné ci chaîne bii nga xamante ni mooy chaîne xam ne Asrar di chaîne boo xamante ni maanaam jàngale moo ko tax a jug ndax fi mu nekk ni àdduna bi sëriñu Asrar yi bëri nañu wala ñiy woote woo Asrar bëri na waaye ñun ne dañoo bëgg a ñëw faram-fàccee ñiy naxaate ak ñiy wax dëgg ak ñi jàng xam-xam bi ak ñi ko jàngul ndax Asrar dafa doon loo xam dafa yaatu ndax léeg-léeg ngeen dégg ci sama vidéo ma di ko wax pour nga doon cheikhul Asrar nag foog nga doon nit ko xam da nga maîtriser wàllu xaatim te xaatim na lu jafe la te doy waar xaatim lu kéemtaane la ni ngeen koy gisee mu bëri noonu la mënee defar nit noonu la mënee yàq nit te defar yàqoo ci nag moo gën a gaaw defaroo ci ndax xaatim boo mënti gis ci àdduna am na bisu boppam xaatim boo mënti gis ci boppam xaatim ab jëmm la rek bu leen jàpp ne xaatim dañoo neex ñu def ci ay chiffres rek wala mag ñi dañ neex ñu def ci ay chiffres comme nit ni muy amee xel di am ruu di am nafsu di am bakkan noonu la xaatim di amee loolu lépp ndax xaatim dafa am jëmm am ruu am xol am lépp loo xamante ni nit maanaam xaatim lépp lu nekk ci nit mu ci xaatim loolu da ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax moo tax yow mi nga xam te da ngay yëngu ci wàllu Asrar wala nga dem ci YouTube bi ñu jox la ab secret te waxuñ la dugalin bi ndax musallas am na 36 duggin yoo xamante ne war nga ko jàng waaye xam naa loolu noonu dañuy bañ vidéo yi di gën di dugg waaye yëpp dinañ koy indil thème spécial waaye yéen ñi nga xam ne abonné la dinañ continuer di abonné ndax di ngeen dem ba toog ñun buñ sañoon kenn du dem ci benn sëriñ naan ko ñaanal ba yéenee toog ñaanal seen bopp yàlla fajal leen ko ci barke Yonent bi ndax am na ñoo xamante ni amuñu temps boo xamante ni dañuy dem ci sëriñ wala am ñoo xam ne amuñu xaalis wala am ñoo xam ne rus nañoo dem ci sëriñ di ko wax seen aajo xam ne Asrar nag day ñëw nga toog sa kër abonné ci chaîne bi rek ñu di la jàngal mboolem xeetu xam-xam yoo xam mën naa nga daw sol sa dàll wet di dox te doo ko amee ni mu leeree nii tey nag am na vidéo boo xamante ni ñu leerale ko njëkk nañ koo dugal ndax ñu bëri dañ doon laaj na sëriñ ñu bëri dañ ñuy woo ndax ñu ëpp dañ ñuy woo diñu wax sëriñ bañ seen vidéo yi ngeen di def ngeen di ko def boo leen defee olof ba pare ngeen di ko def français tey nag yaakaar naa tàmbali nañ ko incha allah ngir leen neex rek incha allahu dinañ dem ba di def yoo xamante ne anglais yi di espagnol yi ñu def ko bil arabiya pour ñëpp mën see jëriñ ndax li ñuy woo ci ay nit ne buñ sañoon vidéo yi ñu di ko def traduction français bi dafa bëri mooy waral nag bépp secret boo xamante ne def nañ ko rek dinañ indi version français bi indi version arabe bi ndax ñëpp mën see jëriñu bu soobee ndax ni ñuy bàyyi xel moo bëri ci chaîne bi moo tax gannaaw loolu nag tey nag dañoo ñëw yéen ci jàngale benn xam-xam boo xamante ni nit ñi dañuy ci doon laaj muy wàllu football dafa doon loo xamante ni ndaw ñi dañ ko bëgg wala mag ñi dañ ko bëgg te am na ñoo xamante ni incha allah dañ ciy yëngu bëgg tamit ñu indi leen ci ay secret ñu ci woo nag bëri na loolu moo war a tey rek ñu génnee benn secret boo xamante ni ci wamaa ramayta is ramayta walaakinna Allaaha ramaa ñëpp xam nañ ko ci football moo war a tey ñu génnee ko ci kàggu mag yi ngir fas yéene ko jàngal ndax léeg-léeg nga gis nit ñoo xamante dañuy nekk ci ab équipe kenn mënu leen comme ni nga ko waxee ci vidéo bu njëkk ba rek nit ki nga xamante ni dafa nekk ci ab équipe mënuñoo fexe ba sélectionné ko yàgg na fa te mën a football ndax football moom chance la ba pare faw nga am ay ñaan loo mën football te amoo chance te amoo ay ñaan doo dem lépp loo mënti def ci àdduna rek moo xam jàng la moo xam loo def udlu ci ay ñaan dem ci sëriñ boo xamante ni sëriñ bu aay la moo xam sa soxna la moo xam lu mënti da udlu ci ay ñaan ndax ñaan fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi waaye ngeen dem ci sëriñ boo xam sëriñ bu ko xam la nit ñi ciy woo nag ci wàllu football dafa bëri ci wàllu jeu de marque ak nit ñoo xam dañoo nekk ci ab équipe
wala ñu nekk extérieur mënu ñoo fexe ba jël leen fa mënu ñoo fexe ba sélectionné maanaam ci banc tuuti rek lañ lañuy teg képp koo xamante liggéey nga xam-xam lii moom dañ ko liggéeyu ci ko jar bu miracle la ñi nga xam ci ñun ak ñi ñu jëflantee ci wàllu football xam nañ ni ñun liñ leen defal ni moom moo wér xam-xam bi ñu defalaate nag ñi ko doon defal ñi nga xamante dañ ci doon fay seen xaalis tey moom la ñoo ngi jàngale ko gratuitement ku ko ci def di nga ci gis lu wér képp koo xam ne da nga nekk ci équipe da nga bëgg ñu embauché la wala nga nekk ci équipe wala nga bëgg jeu de marque booy football bal boo dóor mu dem ca kaaya moom lañ ñoo ngi jàngale ko kon yow mi nga xamante ni da nga bëgg football te mënoo fexe ba dugal te da nga bëgg ay jeu de marque bëgg tamit ki nga xamante ni da nga nekk équipe nga bëgg équipe bu am fa tour am na yoo xam dañ koy liggéey sax ku ko bëgg incha allah daal waaye lii nag dafa doon secret boo xam ne secret bu kéemtaane secret bu nëbb la ndax yàgg nañ ko defaral ay nit ku ñu xam-xam ni ci wàllu jeu de marque dañ koy defar waaye tey li nga xam ne moom lañ doon defar di ci fayee ko xaalis moom la ñu ngi jàngale ko gratuite kon yow mi nga xam da nga nekk ci ak équipe wala nga nekk ci ab benn société wala nga nekk ci ak équipe nga bëgg ñu jël sa garat fa yokk fa nga bëgg bal boo dóor rek mu doon bii incha allah kon da ngay liggéey xaatim yi nga xam ne moom la ñu xaw ma ramayte is ramayte walakin allah harama moom xaatim yi nii nga koy bindee rek duggin bi nag nii la fii nga njëkk a duggee teg ci bii teg ci bii teg ci bii teg ci bii nii teg ci bii teg ci bii teg ci bii teg ci bii noonu la ñuy duggee li nga xam ne moom mooy musal moom mooy seen yaay bi yow mi nga xam da nga nekk ci ab quartier wala nga nekk ci benn équipe boo xamante ni maanaam amoo fa tur mën nga fa boole waaye amoo fa tur amoo sànq nga bëgg test boo def ñu jël la concours boo def ñu jël da ngay fexe jël liggéey ko soo ko liggéey ba pare da nga koy bëri lënd ñëpp xam nañ lënd mooy li nga xam ne jargoñ yi moom la ñuy lënd daal di sa tàgg loolu ngay jël boole koog lii ewee ko mooso bu xonq takk ko sa loxo bi nga xamante ne takk ko sa tànk bi nga xamante ne moom ngay dóoree foofu nga koy takk incha allahu bis boo jàkkaarloo boo dóoree day mel ni lënd rek booy dóoree ci bal bi incha allah bal bi dina dugg incha allah kon ni leen indiloon ci li nga xamante moom mooy jeu de marque la boo xam ne bu wér la mag ñi dañ ko doon liggéeyal nit ñi lii nit ñi fay nañ ci xaaj waaye ñun dañoo ñëw tey ngir baaxe ko nit ñi kon yow mi nga xamante ni ma jaar da nga nekk ci ab équipe wala yow mi nga xam da ngay football ngay def ay test bëgg ñu jël la bëgg yàlla dafa la ci yëkkati ba lépp loo xam dugg nga ko ci wàllu football boo téyee bal bi rek nga mel ni Messi wala nga mel ni Ronaldinho wala nga mel ni football kat incha allah boo ko defee yàlla mën na see defal sutura bu baax a baax a baax xam-xam la boo xam ne xam-xam bu wér na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax xam-xam la boo xam ne bu nëbboo nëbb la ñun def nañ ci lu ne ci wàllu football bu fekkee da nga bëgg jeu de marque da nga koy jël bind ko boole ko lënd jàngal laa leen duggin bi soo dañ ko boolee ak lënd ba pare ngeen lem ko ba mu jekk takk ko seen tànk bi nga xam ne moom ngeen footballé moo xam gauche moo xam droite la bis boo jàkkaarloo googu boo dóori du ko gis day mel ni ab lënd lay gis rek kon xam-xam boobu lañ ñëw ngir jàngalee leen ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.